le réseau des femmes And Taxawal Mbour, en partenariat avec Partner for World Health, organise des journées de consultation médicale gratuite les 8, 9 et 10 janvier 2023 à partir de 9h au quartier 44 à la maison des combattants, jàkkaarloo ak Pàkk Ferraille sorewul dara garage Mbouleem. ñetti fan yi faju yu kenn dul fay dara ak feebar boo munti am. jigéen mooy àdduna, jigéen mooy yaay. kon daal réseau des femmes And Taxawal Mbour ci njiital soxna Kumba Mbuub ak jigéen ñi mu àndal amati nañ ndam. mu mel ni nag lu waay di wuyoo da nga koy nuru ndax bala nga ni naam ne fa te wér-gi-yaram moo war a jiitu lépp. jamono neexul ñi feebar bëgg a faju bari nan te seen loxo jotul seen ginnaaw bu ñu àndeek seen i partenaire am fi ñetti fan yu ñuy faju te kenn du fay dara ak foo munti nekk ci département de Mbour ñi ngi la ciy woo rawatina jigéen wéeru lii ndax ay gynécologue dinañ fa nekk man leen a defal consultation ba pare mayaale la kit bu fees dell ak i bagage yi ngay soxla bis bu la yàlla di may sa bopp ba ci yére bébé sax ay médecin généraliste dinañ fa teew ak feebar boo munti am boo déggee sama kàddu mën ngaa ñëw ñu faj la may la garab di ci woo département de Mbour yépp les 8, 9 et 10 janvier 2023 à partir de 9h fële ci quartier 44 maison des combattants jàkkaarloo ak Pàkk Ferraille sorewul dara garage Mbouleem di góor di jigéen di mag di ndaw ak feebar boo munti am mën ngaa ñëw ndax suñu ay médecin ña nga fa indaale seeni garab loolu lépp ci yombal taxawaay ak ndimbalu réseau des femmes And Taxawal Mbour ànd ci ak seeni partenaire jóge ba États-Unis ku ko dégg na nga ko wax sa morom.